ñi nga amaat contentement bu baax di leen ñuy jaajëfalaat yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen a topp seen bi di Xel Mu Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ñaanal way dawli fi ñu tëdd yàlla na leen yàlla yërëm taxaale àjjana di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk si lal hôpitaux yi yàlla na yàlla fuggi seen bopp te dee leen seen activité comme ni ñu ko daan defee rek seen émission bu rëy bi nga xam ne chaque jour da ngeen koy topp muy jotaay làmb tey nag dañoo déplacé wu ñëw ba diwaanu Lagos ñëw fekk si bi benn ndaanaan fekk si bi benn champion mu mujjee bëre suñ boobam may ko ndam muy mujjee bëre Tigre bu Lamsa suñu boobam may ko ndam muy Boy Niang tey nag ñu fekk si ko fa séenee waxtaan ak moom bala may sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi mu dugg ak moom si waxtaan bi Boy Niang ñu ngi lay ziar. waaw kilifa gi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di leen nuyu waa Xel Mu Sell TV waaw di wax na yàlla def jàmm di nuyu waa Sénégal gépp di wax na ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim di sant Cheikh Abdoulaye Wilane di wax ne yàlla yokk leeram te taañu ci barkeem di ñaanal doomam muy Cheikh Oul Baye ñu ngi koy wax ne yàlla bu yen bi diis ci moom di nuyu ëttu kilifa diine yëpp Kawlaax sunu mbokk yi Tiwaawoon Ngaay ñëpp ñu ngi sant ñëpp Njaasaan ak ñëpp bàyyuñ kenn waa kër Bu Kunta Njaasaan ak ñëpp ñu ngi leen di ziar waaw. Boy Niang est-ce que mën nañoo xam fi ñu indi fii fan la. fi ma leen indi nii benn bërëbu dallukaay la ñu di ko wax c'est Salim hôtel c'est Salim oui hôtel bi presque mën naa ni liggéey naa fi ay attends di nuyu aussi le gérant le directeur muy Amadou Bokum Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax grand bu baax la wax dëgg yàlla liggéey naa fi ba bàyyi tamit mosuñu am benn problème waaw yaakaar naa foo liggéey ba bàyyi muy gën a rafet kon kooku mosoo leen am problème waaw di leen sant bu baax aussi te bu ma amee combat tamit aussi dañ ciy def tous les moyens qu'il faut dañ ciy sonn dañuy defar ay t-shirt dañuy louer ay car dañuy def lépp grand yi waaw mbooloo mi ngay gis daal hôtel bi bokk na ci waaw. est-ce que mën nañoo xam tamit kan mooy Boy Niang. waaw Boy Niang c'est juste un jeune la boo xamante ne nii xam nga dañ nekk ñàgg nekk fii doon entraîné bu dul làmb bu dul dara ñun dañu mës a gëm sport ñu nekk fi tamit dëkk bi nekkoon dëkk boo xamante ne nii maam dëkku champion la ku tudd làmb di nga tudd Pa Boy Niang numéro 1 di ko waa di ko ñaanal de passage di wax ne yàlla xare ko àjjana firdawsi xam nga di ñaanal famille yëpp di wax ne yàlla na leen yàlla teg loxo ndax pa bu baax la bu ñu amoon combat da ci sonn di ci def lu ne kon keppaar googu ku fi juddoo ku ne dëkk bi warul mën a reflet champion dañ fi nekk nag xam nga dëkk bi amoon ay mbër xam nga des fois xam nga ñii daan xam nga dem ba mujj gi ñu ñuy sànni ay xeer ñàgg mënoo leen am mbër man mën naa ni particulièrement loolu moo gën a indi Boy Niang ci làmb. Boy Niang est-ce que mën nañoo xam tamit surtout tamit Boy Niang ndax tamit mbokk internet yi seetaan bëgg nañoo xam tamit kan mooy Boy Niang ba xam jaana mbapat surtout. waaw mbapat boo déggee tolluwaay la rek te def nañ mbapat aussi te dañuy wax na mbapat léegi la développé rek ba ku ci nekk mën a génn di dem dëkku séeréer yi ak séeréer yi di ñëw Dakar di def lu ne ñun jamono ji ñuy mbapat yaakaar naa il paraît que suñ zone bii lañ doon mbapat ay saaku ceeb lañ doon teg xam nga ay drapeau waaw wax dëgg yàlla man de mbapat yi ma bëre yëpp bu ma fàttalikoo ñaari mbapat laa mos a perte yëpp maa ko jël. yan champion ñoo daan wàlliyaan di ñëw ñàgg ngay bëre ñoom. fii bëri na de bëri na ay champion yu dëkkoon ay Tiwaawoon Pël ay. mais bëgg nañ nga cité tout tamit surtout. non bëri nañ instant bi am na ay benn grand ma ci gënoon a jàpp moom a njëkk a daan ci mbapat demi-finale ñu di ko wax Saalum Saalum. Saalum mu mag ma. waaw bu Tiwaan Pël waaw ñooñu dañ ñu jiiroon ci làmb lu bëree bëri waaw bëri na daal ay mbër ay joor dañ fi daan ñëw xam nga ay ñoom Bulldozer ay ñoom Scorpion bu ñaakurob gaa yëpp. Bulldozer ba mës ngeen bëre mbapat. waaw Bulldozer bu mag. waaw nu mu demee làmb ja. non man boobu maa ngi doog commencé ma daan ko. daan ko waaw jour boobu nag peut-être ci la ñàgg ñu bëri bàyyi xel na booy bi war na mën a nekk champion waaw parce que Bulldozer daan def booy ñàgg yi comme ci jàpp da lay tax waaw. kañ nga yëg ne tamit Boy Niang tey woo na mën a dugg si arène bi jëflante ak ay morom surtout. waaw maa ngi koy yëgee ci benn mbapat maa ngi koy rappelé benn mbapat ma demoon Gorom fekk fa ay ñoom usine doole gars yu bëri ma ñëw di bindu gars yi na ma kenn du la bind ma jàpp na nag instant bi man bu ma demee nag ba mbapat ma ñëw kenn du ma nangoo bind kon man ma xool neneen laay def parce que boobu zone boobu mbapat boobu luñ ay déen ay Gorom côté yi luñ fi teg ma jël ko dem ba mujj gi loo wax ñu ni booyam ñaag bi waaw mais léegi ñu ñëw ba jóge foofu nag après yàlla def sam benn xarit bu ñuy wax Badou Samb xam nga mettre ma en rapport ak benn promoteur bu ñuy wax Muniru Ndiaye moom ma taal damay wax ne yàlla na ko yàlla defal jàmm aussi moom tamit xam nga bañ dégg ko fi ñuy dégg promoteur yi kooku moom ma bëreloo lu mat 7 combats presque ci benn saison wala 2 saisons rek lu mu dee bëreel naa ko 7 combats 7 victoires
moom tamit xam nga yàlla def ñu juboo xam nga ba tey jii dañuy déggante ma ak moom bërki démb doo nga ci mujj muy grand bu am couleur grand bu baax wax dëgg yàlla moom tamit mënuñu kaa fay de passage yaakaar naa loolu moo gën a indi. est-ce que mën nañ xam sa premier combat tamit kan nga ko dajal surtout. waaw sama premier combat bëree dóor maa ngi ko bëree fii ñàgg maag benn mbër bu ñuy wax Petit Gueye waaw ma daan ko yàlla di dox affaire yi dox bañ bokkaat écurie maa ngi. est-ce que mën nañoo xam Boy Niang tamit ñaata combat la def surtout. Boy Niang man am naa 19 combats lutte avec frappe maa ngi ci 15 victoires 4 défaites. 19 combat te Boy Niang mënuñu koo dégg comme fi ñuy dégg yeneen champion yi ak ni mu doonee ndaanaan. ah xëy na affaire daa am ku ma am ndey ku ma amul ndey rek. ah nan la ko amee te promoteur ñi ngi contacter adversaire di la ñu doxal combat. ah mais nan nga ko mën a jàppe tey exemple quoi man dama jàpp na loolu dama ci sant yàlla quoi parce que tey adduna bi nga jóg ñëpp jàpp ci yombul quoi waaye tamit dama seetlu dama gis ñu bëri ñu jóg ñëpp di leen jàppale te respecté wuñ liñ yor te man dama respecté li ma yor ñi may jàppale ku si néew xeebuma leen maa leen di sant bu baax waaye buñ sañoon mu gën a yokk ba tey ci tey li gars yi di def ci stade man bu may dem stade barki alxuraan li may bàyyi ñàgg mu ëpp fop li may yóbbu stade. non gis nañ que mobilisation bi nga mujj a dégager sa combat bi passé. barki su ma la waxee di nga gëm exemple quoi tey da nga koy laaj nga génn interview nga laaj tata yi nga xam te ni chaque fois mu amee combat ñooy mujjee wàcc dañuy am problème mu ñibbi kon gëm naa ne ñooñu bu ñu amoon moyen ba ñuy dem stade gars yi dañu gën a jàppale ba ñooñu di dem stade kon dinañ gis beneen Boy Niang. ak Boy Niang champion nga xam ne ñoom la daan nga jël Ndiaga Thiam nga xam ne kenn mësu koo daan Boy Niang ñëw jëkk koo déggloo mu jël loolu tamit surtout tamit gars yi mënuñoo jël Boy Niang lu waral lool yow yaay delloo ay avance wala. man du ma delloo avance. li tax mënoo am combat te nga jóge tamit ci combat bu avance solo sa diggante ak Tigre. waaw Tigre mi nga xam dafa xeex lay def nga ñëw doo ko mu daan te mënoo am combat ba tey. waaw ba léegi xëy na man sama xel bu gàtt dama jàpp na peut-être da ngay gis ay mbër yoo xam te ne nii peut-être li ñuy wax li ñuy woote nekkul quoi. comme ñan ak ñan. nekkul bëri na ay mbër yoo xam te ne nii ñu ngi ci làmb ji instant bii nii li ñuy wax ak li ñuy def du nekk benn dañuy toog ci télé yi jox leen ma diw xam nga mën naa kuñ ma jox baax na mais buñ ko doxee mu ne déedéet. yow ba nga jógee ci sa combat bi promoteur da laa contacter li lay wax adversaire wala ndax ni ngay waxee dafa mel dañ laa contacter wax la adversaire bi daw. waaw am na ay adversaires yu ñuy wax ñuy moytu mais tamit ñun tamit am na adversaires yu ñuy jox tamit arrangé wuñ ñu. comme ñeneen adversaire lañ la adversaire di moytu ndax xel mu sell ngay waxee. non xel mu sell c'est-à-dire xel mu sell yaa ko wax kon xel mu sell day ànd ak xalaat xel mu sell warul di leeral lépp daa war di junj. ah non faaw mu leer faaw mu leer ndax xel mu sell lañ wax. yàlla ci boppam alxuraan sax bi mu koy bindul lépp daa junjul parce que looloo tax mu indi zaahir ak baatin parce que bu baatin amul woon xalaat du am de lu ñu ñëw fekk lépp na fàng daaj léegi nag am na loo xamante ne xel moo koy mottali. mais yan adversaire lañ la contacter wax la ko. non xam nga làmb dafa nekk li nga xamante ni dafa doy waar adversaire bu ma fi tuddoon léegi nii na ñu ngi dox sama combat ak moom suba mu bañ. Boy Niang man ni ma dee dafa mel na ngaa ñemewul li ngay wax wala da ngay sóoraale. déedéet ragaluma de parce que tey xam nga tey exemple da ngay ñëw ci làmb benn nit ngay tudd rek mu ni diw damaa pare diw pare na ci man def na li mu war a def ci man kon duma ko jël loolu mooy yàq làmb ji. mais faaw nga cité benn adversaire tamit promoteur contact la ndax nga mën a am commande boo jógee sa diggante Tigre ba léegi yàgg na. waaw te tamit waa ñàgg ñu ngi lay xaar bëgg na gisaat beneen Boy Niang tamit surtout. pour adversaire ngay wax. Bombardier ak Reug Reug ku daan ma jël la. non waxal loo xam ne. mbokk internet bi yi lay seetaan moom yorel na ma bor. ne loolu mbapat la. déedéet lutte avec frappe nga ne. ah lutte avec frappe maag Reug Reug bëri nañ. damay wax ne Sénégal ñi ma def champion Reug Reug ci lañ bokk. ñi ma def li ma doon nii Reug Reug ci la bokk parce que dañoo daje ci làmb ji jeex mooy waaw daal. mais damaa gis benn xale boo xam ne fi mu doon day lëmbe làmb muy Talfa sa diggante ak yaa ngi moom combat bu neex la. Talfa gars doon nañ ci wax mais xëy na staffam ñoo nangul xaw ma dama leen arrangé wul. est-ce que nekkul yaa daaw avancé na booy dafa diis day xeex di bëri. ah ñooñu ay ragal lañ boo bëggee dégg-dëgg ay ragal lañ. Talfa mujjee bëri Mbaye Tine. waaye def lu yéeme. waaye na bëri ak Tapha Tine booy duñ dara boo bëggee dégg-dëgg booy duñ 100 francs dañ fay nekk yoo takk seeni rajo di wax nii rek. kon ku la indi avancé am pare nga pour lekk. saa déggul ma ñun pare nañ pour ñëpp du ku dul Talfa sax parce que ñun duñ cité benn mbër mais ku dul Talfa laa wax wala ku dul beneen booy ku dul moom boo taxawee ñu defaral la nga dem ñibbi. waaw voilà mbokk internet tey yaakaar naa ne tey ñoo gisoon ne ñu ngi fii tamit ci diwaanu Lagos comme ni ñu ko waxee rek tey seet si tamit Boy Niang di waxtaan ak moom si kawam gis ngeen li nga xam tamit moom la développé bàyyeeguma ko naan leen rek mbokk internet yi nga xam yéenay topp seen bii di Xel Mu Sell TV naa leen bu leen fàtte partager ak abonné Awa Sow waaw loolu
sama jigéen mi nga xam tamit bu yàggul la sëy maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla jubaleeg borom këram ma tourné waat rek tamit waxaat ak booy ñàgg nan ngay dundee tamit waa ñàgg surtout. ñàgg moom sama fièvre la ñàgg dama fi yaatu quoi dama fi free quoi muy ñàgg muy cité rose muy Sokabek muy Tivaouane Peulh muy Namora xam nga muy cité ñàkkurab ku noonu kër Daouda Sarr kër Ndiayloo fu ma dem damay bokk sangal kam ak Bambilor bàyyi ma fenn. est-ce que autorité yi nekk ñàgg tamit surtout est-ce que ñu ngi lay jàppal di taxaw seen doom. ah wax dëgg yàlla moom bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax autorité ñàgg yi néew nañ torop ñu si jàpp. lu tax loolu. ah xëy na seen gis-gis dafa féeteegul ci man quoi. est-ce que tamit yaa ngi demalante ak ñoom surtout tamit. waaw xam nga demlante mënul weesu tey nga am programme invité ma ñëw mais boo ma invité wul du ma mën a ñëw parce que dañ na nit ki xewle yëgal la mooy ki la yëg man su ma xewlee ba yëgal la boo ma defalee baax na boo ma defalul baax na mais won naa la na la yëg naa la ba seet si la yàlla nag dafa def man ma nekk nit ki nga xam te nii damay dégg mag ñi di ko wax ñu ni sab utin bu ñaawee ah sab nekkin du rafet te dañoo nekk jamono joo xamante nii ba nit ñi dañu war a dimbali jaamu yàlla yi quoi parce que xam nga lu tax parce que dañoo toll moment boo xamante nii métti na métti goo xamante nii ku dimbaliwul rek mu def li fi sës mais gaynde ñaata grand nga fi dégg ay seen frère dañ leen dóor ñaata nit nga fi dégg ay seen employé dañ leen dóor du loolu de dañ leen a jàppalewul parce que gëm naa ne nit ki boo liggéey ak moom di ko jàppale du la sàcc du la wor waaw mais bu nit ki exemple yow tey jii bu la nit di liggéeyal boo yemee sa kër ay ginaar ngay lekk moom chaque jour mu bëgg a sax ci fonde ak njabootam saa bu yàggee loolu day jur leneen dañuy wax ne ñàkk moo indi lépp lu fi xew sàcc bi ngay gis ñàkk ko indi simol bi ñàkk ko indi trian gis ñàkk ko indi parce que lu fi mën a am rek ñàkk la. est-ce que loolu tamit poussé wul tamit jeunes yi tamit ba ñuy jël gaal gi di dem. loolu kese la du leneen parce que nekk nañ pays boo xamante ne nii xam nga lu waral gars yi di jël gaal gi ñun ñi ñu ëppale dañoo wonul nañu li ñu am yàlla moo ñu ko jox dañoo won nañu loolu liggéey moo koy maye te liggéey dëgg la mais tey nit ki boo ko ëppee doole bokk ak moom ci koñ di ko won na la maa la ëpp xaalis di dawal ay oto yu rafet di ko romb léegi-léegi nga tooñ ko ba pare ñaf ko ci kaso bi kooku noo def mu dem uti doole pour jéem a toll ak yow niveau métti gi yëpp loolu la mais tey ji boo nekkoon ci koñ yor ay milliards woo jeunes yëpp di leen jàppale di leen defal lu ne jeunes yi mën nañoo bañ am boobu xalaat parce que saa bu seen seen rangoñ tuuroo rek dañuy jàpp ne am na grand bu koy fomp ci koñ bi. lan ngay wax jeunes yi nga xam tamit dañuy jël gaal gi tamit surtout tamit di dem ban message nga leen ñuy lancer. waaw man message bi ma leen di lancer rek dama koy wax de passage di leen rendre hommage ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla ñi ci gaañu yal na yàlla xare àjjana te man damay jàpp ne ñi ci dee ñëpp àjjana la ñuy dem parce que gaal tey ji bu gaal duggoon ci ndox mi am na ñaata personne nga ci mën a contacter amul kenn ku lay wax dama bëgg a dimbali samay waajur dama am sama ay mbokk yu sonn ñooñu laa bëgg ñu jóge ci sonn gi ñun ñëpp loolu lañ lay wax amul kenn koo ci wax mun la dama bëgg a dem Europe su ma ñëwee man di naan sàngar ba man di tux yàmba amul kon yaakaar naa ne loolu rek xare la parce que nee nañ nga dundal ay nit kese ba xëy dee loolu rek doy na xare kon ki ko jaayante jàpp na li muy jox ay waajuram xeeb na ko ba gëm ni war na leen mën a jox loo xam te ne heure bu leen tegee seen loxo seen rangoñ tuuru kon kooku gëm naa ne bu ci bakkanam demee kooku dafa def li ko war mani jaayante pour dimbali say waajur dee moo gën nga toog seen wet di leen xulli ba xëy dee amaloo leen njëriñ déggoo ma de parce que dañoo toll moment boo xam te ni maanaam kuy gor ku ne rek boo dëkkee ak sa famille wala sa njaboot da ngay am loola métti boo yorulee parce que tey nga am soxna ñi takk cheveux 200 000 ñi takk cheveux 300 000 sa jabar mënul sax léttu paquetu meesu 1500 kooku doy def foo jaar nga wut solution de. ah mais gars yi solution la ñuy wut moo waroon ñu jël gaal gi te tey ci tey li am Sénégal amul fenn yow gën a génne da ngay dem nga jàngi uti say diplôme def lu ne rey sa bopp xolal ba qualifié ci benn affaire nga xëy ñu jël benn doomu autorité léegi barki démb la génn école ñu jox ko loolu noonu nga xam te ni yaa ko gën a maîtriser wala autorité boobu mooy dem woo mbokkam formé ko ci benn une semaine 15 jours te yow ñaata at nga ci def at yu bëri léegi la mooy jeexal sa xol parce que leer na la kii niveau bi nga ci am amu ko ci boo moytu sax après yow mi nga xam te ne amoo dara sa expérience lay mujj a utiliser parce que yow lay mujj a jël ngay doxal place am
kon loolu tax affaire bi metti te man de wax dëgg yàlla du ma wax kenn bul dem de te du ma wax kenn tamit toogal te du ma wax kenn demal waaye fu waay mën a jaar ba tekki waaye def ko ci lu rafet parce que tey ci tey amul kenn ku jël gaal dégg na damaa agressé ci gaal gi déedéet amul kenn ku demagul Europe ñun la mu nga foofu di agressé ba mu demee day liggéey ba ñii di defkat yi barki alxuraan benn defkat boo ko fekkoon ci foor bi mu toog nga ne ko gàll bi yaay borom oto bu rafet bi yaay borom moto bu rafet bi yaay borom saa boo xëyee am nga liggéey chaque fin de mois di nga fayeeku 500 000 wala 300 000 kooku est-ce que dina amati temps boobu. ndax est-ce que nekk na mi méttiwaayu dëkk bi tamit surtout. moo toll foofu mooy li ma la wax rek parce que tey jii ki toog lu xam ni xam nga yorul 100 francs nga romb ko ak iPhone 11 Pro Max ah ba pare gàddu ko nii di lëfër rek moom ci mbedd yi nooy def booy dañ koy jël parce que maanaam am bi léegi gars dañu ko defatul ci sutura ay bu njëkk da nga daan dégg ñun la diw dee na ñu ni milliardaire la nga ni ku la ko wax parce que musu kaa wone ba pare di jàppale doomi aadama yi léegi nag fi mu toll nii man mii sama classe gii su ma amoon 5 millions 10 millions la may njëkk a def kër laay tabax yorob oto xam nga di romb sama gars yi ku ma ci romb gisuma la nag suba nga ne sa waay beew na muy noonu c'est ça le problème ñun loolu moo ñu sonal Sénégal gi ñu nekk te et puis ñun dañ wax état wu Sénégal ak ku mu mën a doon état bu fi mën a ne da nga war a dimbali askan wi askan wi dañ soxla ndimbal billahi wallahi taala instant bi parce que li ñu soxlaa ndimbal muy nit ku ci nekk chaque jour rek dama koy wax gars yi des fois bu ma nit nee ndax yaa ngi ci ma ne ko maa ngi ci li ma mën di jéem li ma mënul parce que jàpp nañ ni jéem li ñu mënul moo ñu war a mën a yóbbu moo ñu mën a may lu ñu amagul kon yaakaar naa am na loom nit ñi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax jàppale askan wi te xam ni ku jàppale sénégalais boo mën a jàppale sa doom nga jàppale woo kenn du kenn koo jàppale ku dul sa doom parce que tey boo xoolee ni tey jii man gaynde su ma la xoolee comme sama frère non du ma la gaañ ci dara te loolu la nar a gaañ ma taxaw mu gaañ ma parce que xam nga lu tax parce que nit moo mel noonu mais dañoo dem ba jamono joo xamante ni da nga koy wax rek nit ñi dañu war nekk clé universelle waruñoo mën a nekk benn clé toog fa tey jii boo xoolee man dama koy wax chaque jour bi may def mécanique boo ma laajee ban clé moo la gën a neex man la kala molette li tax mu gën la neex kala molette écurie yëpp lay jàpp ndeysaan dafa boole lépp moom foo ko woo muy la ñëpp lay jàpp mais boo nekkee benn clé bu kenn ñëwee kooku doo ngay jàppale waaye ñeen ñi si des doo leen xool foofu nag laay duggee en tant que leader nga gis tamit CNG règlement yi bees yi nga xam ne indiwaat nañ ko si làmb nga doon champion règlement yi tamit lan nga gis ne tamit war nañ ko see yokk ak lan nga gis tamit war nañ ko see mën a woyofal. waaw man je vis que ni gis naa ni règlement yi am na yu changé surtout ci temps wu bëri bi mooy léegi def nañ làmb ji 5 minutes c'est bien beau baax na quoi mais mu ngi baax ci mbër yoom dañoo ñëw pour bëri ñaari mbër bu ñu bokkee objectif kii ñëw na dama ñëw pour jël si kii na dama ñëw pour jël si 5 minutes yi baax na parce que combat bi du fay yegg mais léegi boo yu bëri dañ ko def prétexte 5 minutes bu waxante 5 minutes toog mu jeex nga bu waxante waat 5 minutes muy 10 minutes maanaam c'est bien beau man rafetlu naa score boobu temps bi ñu ko def parce que tey jii damay jàpp ne presque adduna bi ñu bëri wératuñ ndax stress kon bu temps bi nekkee 5 minutes xëy na baax na ci yenn booy yi tamit boo gisee làmb nu mu changé da ngay gis booy boo xam te ni xam nga 1 an lay def 2 ans ci làmb nga xëy mu toll ni ñay xam nga ne kooku ñàkkul feebar kon temps bi ñu ko def tamit loolu rafetlu naa ko quoi wax dëgg yàlla. lan nga gisaat ne tamit war nañ ko mën a wàññi tamit daani ñi teg mbëri surtout. waaw daani moom chaque jour mooy li ñuy wax rek musul neex daani moom saa bu ñu xëyee day métti man je vis que ni làmb sax da ngay ñëw doo def benn man mën naa ko jàppe sama bopp man dama ñëw ci làmb man gëm naa ne bu dee heure bi damay ñëw préparation musique damay teel a pare lépp laay def waaye mën a wax ba doo perte. parce que combat pass mën nañ ni dagg nañ la. non sama combat bi pass li ma dala gën a metti man dama bëre ba pare jeexal sama reliquat ba tey gisuma ko. ah lu waral loolu noonu te reliquat bu jee ménage te boobu du loolu côté boobu du côté CNG sax côté boobu si côté man ak samay supporters barki alxuraan 700000 laa fay sama làmb man bi mu jeexee. noo ci fay ay ticket nga jënd séddale ko say supporters wala. comme ñun amuñuy autorité ma nekk sama autorité bopp. mais laps de temps nag jot na nga wax ak autorité yi nga xam tamit ñoo nekk ñaar ñi génn jàppale seen doom comme ni ko yeneen gox di defee. ah mais loolu kenn du ko forcer kenn de kaay jàppale nit force loolu amul fenn ci àdduna
nit kay da ngay mën a ñëw wax ko bu ko centré mu jàpp bu ci gisee boppam mu jàpp bu ci gisul boppam xëy na tamit du si jàpp te xëy na man yàlla moo ma mayoon benn initiative man dama doon toog làmb ku ma jàppale dama lay sant parce que dama jàppoon ñun ñëpp ay doomu ñàgg la ñun ñëpp ñàgg moo ñu ñor mais nag instant bi jot na nag ñu xoolaat suñu toogaay parce que tey ci tey bëri na ni ñoom da nga leen toog ci télé nga tudd leen Sénégal gépp jàpp na defal nañ la ay millions te joxuñu la 100 francs man problème boobu laa amoon man dama jàpp ne ñun ñëpp ay doomu ñaagal pour man sax ma toog télé toog tudd la may la promo du dara kon man tamit su ma amee bés gëm naa ni tamit ñun ñëpp dañoo war a mën a ñëw jàppale waaw mais am na ñoom dañ lay dig ba làmb ji passé doo leen gis. est-ce que mën nañoo xam tamit ñàgg am na 100% comme yeneen gox yi ni ñu koy defee passé li ngay def géej waaye li ngay def est-ce que ñàgg tamit am nañ 100%. waaw fii am na ay groupement y a plein de groupes ay ñàgg ca kanam ay ànd suqali ñàgg bëri na ay tas de groupes yu fi am quoi mais c'est des jeunes yoo xam te ni ils n'ont pas les moyens qu'il faut ñoom amuñu moyens yooyu te yàlla xam na ni jeunes yooyu yëpp ku ci amoon moyen man leer na ma leer yàlla na boo amoon xaalis sañ nga taxaw na ma damay luyeel kaar je vis des jeunes yoo xam dañ koy def fii si dëkk bi damay am combat kii ñëw na ma saa luyeel naa la kaar comme un certain jeune bu mel ni Ndiak maa ngi koy sant bu baax benn boy la bu nekk Cap-Vert particulièrement di nuyu waa diaspora bi nekk Cap-Vert ñëpp waa ñaag yi nekk Cap-Vert baa wuñ kenn ñoom xaadim xam nga ay grand Modou ay grand Touba ay Tafa Bey xam nga ay Paate Bey grand yu yëpp ñu ngi leen di sant di leen woo di leen wax ne bu ñu amee combat bëgg nañ ñoom ñu siy jàpp bu baax waa Cap-Vert yi baa ñu kenn ñi fa nekk ñëpp nag buñu limee rek dañuy juum waaw. est-ce que mën nañoo xam ne boo ñàgg ban ménageur moo yor licence am pour ku ko bëgg a contacter jox ko combat. waaw man sama ménageur Père Bourkhane. Bourkhane Wade waaw Père Bourkhane Wade moo yor sama licence mooy sama ménageur. léegi exemple ku la bëgg a jox combat moom lay contacter. waaw non ku ma bëgg a jox combat kay moom lay woo. mais faaw nga cité nag benn adversaire ndax sa diggante Kewel tamit loolu dara dàqu. non man Moussa Ndoye laa bëgg mu may ma chance. mais sa diggante Kewel tamit amateur bëgg nañ ko. même ba tey loolu làmb la lu ci mën a nekk waxtaan la rek ba juboo. léegi lan nga koy wax. man du ma ko wax dara de. ndax sequ ñu dara booy woon day mel ne da ngay ragal li ngay wax da ngay ragal mbër nekk si làmb. booy ñaaga de bu ko mënoo cité benn adversaire moom laa bëgg a bëre. waaw wax naa la ko Moussa Ndoye laa bëgg a bëre comme maa ngi doon laaj guy gi te am na chance kay am na combat mook Ada Fass kay mu laaj Moussa Ndoye mu ñëw may ñu chance comme ñëpp. mais sa diggante Kewel nañ fa taxaw seetlu rek. waaw Kewel sama diggante ak moom bu waree am làmb la làmb ju neex la. ku la contacter point nga pour jël ko. boraay bañ a bëri man aw ma ñu may teggi ci làmb de xanaa nga wut ñoom kay xanaa ñooy moytu waaye du man nii ndax xam naa ne ku dégg làmb fi mu toll nii lu nit gàtt nopp boo déggee booy ñaag ci làmb di nga war a xam ne kooku ragal nga ko mën a xam waaw kooku du mbër buy cenc. te booy ñaag lan ngay tàggatoo. waaw li ñuy tàggatoo mooy comme ni mbër yëpp di tàggatoo rek sant ñi ñuy jàppale ak di sonn ci ñun particulièrement damay commencé suma waa écurie maa ngi sant suñu président écurie monsieur Ndiaye. écurie ñàgg laa ne fi di sant suñu coach Alpha Thiombane di sant suñu booy yëpp booy mbër yëpp ay ñàgg 3 bébé ñàgg xam nga ay mbaaf suñu booy boobu dafa am bébé jën dafa am combat bébé Thier ñu ngi koy ñaanal di wax na combat bi mu jublu yàlla na ko ci yàlla may ndam di ñaanal booy ci des di leen wax ne yàlla na yàlla defal leen combat ay ñoom Air Afrique ay booy ñaar booy si écurie yëpp ay ñàgg 3 ak booy yëpp ñu ngi leen di ñaanal di wax yàlla defal leen ñoom combat di ñaanal suñu booy di leen sant bu baax ku mel ne ay fàllu bu ñàgg pël galas jenn ñu ngi koy sant bu baax di sant particulièrement Ahmed sama goro sama famille sama soxna maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax ak ay sëram ay frère am yaayam ak papaam ak di nuyu waa Mbodiène di leen nuyu bu baax parce que sama soxna foofu la jóge di nuyu sama yaay daaro sama ndijaay kàbb waa saaw bàyyi wuñ kenn waa di gërëm aussi ñàgg gi ma dëkk particulièrement damay gërëm waa ñàgg di gërëm waa commune Tivaouane Peulh ñàgg bàyyi wuñ kenn parce que bu ñu limee rek dañuy juum di gërëm waa Cité Rose xam nga grand yi mel ni xam nga ay aada ay ñoom moo ay kër su ouz gars yi yëpp maa leen di siyaar féminin yi maa leen di nuyu xam nga waa salle fitness bi di nuyu gars yëpp di nuyu particulièrement di gërëm grand bu mel ni Amadou Bokum Diouf muy kii ñu nekk fii si Salib di nuyu tamit grand bu mel ni Vieba ñu ngi koy ñaanal yàlla di wax naka li ko daloon yàlla bu mu amati ci hôtelam muy waa Étoile du Lac ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam nga di sant ku mel ni Khady Traza ñu ngi koy sant bu baax kooku tamit day jàpp suñu combat di sant tamit benn grand boom ne nee na bëggul ko tudd turam waaw mais particulièrement daal ñu ngi sant tamit waa Fouta Pièce ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax
di sant aussi Kumba ñu ngi koy sant bu baax Kumba hôtel di sant nu mu tuddati sax di sant monsieur le maire Momar Soxna Diop maa ngi koy sant bu baax ay Mouhamed Ndiaye di sant commune Tivaouane Peulh ñàgg yëpp waa mairie bi baaxuñ kenn ñu ngi leen di sant di leen gërëm xam nga di kontaan aussi seen teewaay waaw parce que bu leen neexoona parce que tey dañuy wax ne tamit média bokk na lu bëri lu muy joué ci làmb waaw di nuyu aussi sama doom day Fallou Mbaye ay ñoom Baye Zal Ibou booy ma amee combat dañuy sonn ci man ay sama benn booy surtout sama caat mi ku ñuy wax yàq maa ngi koy ziar bu baax di ko bëggee yàq sama caat la quoi waaw di nuyu suñu staff bi ay comme na ko gars yi di waxee ah maa ngi jégalu ci kàddu yi booy booy sax dinañ ma ko sama benn mafia suñu jógee ñu di ma tooñ mais xam nga maa leen nuyu ñoom ñëpp di leen ziar di wax mafia maa leen di bëggee bu baax di leen kontaane bu baax a baax di wax na chaque jour man damay gis na ñàgg ay nit yoo xam te ne dañuy sonn ci man te defaluma leen 100 francs damay wax ni yàlla na yàlla fayal leen man mënuma leen fay parce que yàlla rek moo indi fay parce que xaalis du nit dina la defal teraanga xaalis mënu kaa fay dara mënu kaa fay jëf ju rafet rek moo ko mën a fay te yàlla na leen yàlla defal jëf ju rafet fayal leen ko di remercier aussi waa Sénégal gépp bàyyiwuñ kenn ñu ngi sant aussi sama benn xarit ñu di ko wax Babacar Mbow ak ay mbokkam ay jabaru magam yeeg yaayam ak ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di gërëm aussi tamit sunu gaay yëpp waaw bu ñu limee dañuy juum di nuyu sama doomu nday Diop soudeur métallique fële ci cité Anne waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Zal mécanicien Tëngéej sama copain la ñu ngi leen di ziar ak Poco Pap ak Pap cag-cag ñu ngi koy ziar bu baax Pap presse Pap ñu ngi koy nuyu di nuyu particulièrement xam nga di nuyu gaay yëpp di nuyu waa axlu Sénégal waa axlu làmb képp kuy bëgge Boy Niang rek maa leen di nuyu tamit xam nga staff Boy Niang suñu groupe WhatsApp bi ak mes Amazon Omar Bao Junior maa ngi koy sant bu baax di wax na maa ngi sant conseil yi nekk Niang dawalkatu sareet yeeg dawalkatu fas yeeg toolu fas yi ñëpp maa leen di nuyu di leen jaar di leen wax ne ñooñu dañoo bokk ci man di nuyu ku mel ni Moustapha borom école du lac maa ngi koy sant bu baax aussi moo kuruma ñu leen di nuyu bu baax di nuyu aussi waa bënn ba kër Bala kër Assane kër Mayram Mbeng Déni Géej ay ñoom Paco xam nga ay frère am Amaat xam nga Œil d'Afrique ñun ñëpp maa leen di nuyu bu baax di leen ziar ma amee combat dañ ciy sonn trop di nuyu waa dee nag xam nga waa waaye mbaam ak mbéy bàyyiwuñ fenn di leen wax ne ñoon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ak waa ñàgg ñeseen di gërëm aussi waa ñàgg pël bu baax parce que ñàgg pël dama faa bokk di leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu waa commune bi yëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm xam nga ñi nekk ci lalu hôpitaux yi di wax yàlla na yàlla wéral leen ñi ñu arrêté yàlla na yàlla libéré leen xam nga képp ku am problème rek boo tëddee rek ñaan yàlla yàlla na si yàlla génn ci barki rasulullah ci barki Seydina Muhammad parce que xam nga dañoo nekk ci réew moo xamante ne nii lu bëri nit ñi dañ ko war a bàyyi xel muy jàppalante dafa baax ci àdduna aussi tamit maa ngi sant sama famille Njuuseen maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax waa Waalo waa Mbiloor waa Paal waa Ñàgg waa Géejawaay waa Parcelles xam nga waa Meewaan bàyyiwuñ kenn fépp fu waay nekk sant Juus rek maa ngi lay bëggee di la kontaan di wax na famille bu rëy lañ def muy groupe WhatsApp di nuyu aussi Fama ba Mortani ak Pape Amadou Mbodj président ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen kontaane di nuyu aussi sama grand frère bu baax muy borom Kawsara Kenkaayri borom Kawsara Fall muy da mbay ñu ngi koy ziar bu baax grand la boo xam ne ni wax dëgg yàlla man gis naa ne mu may jàppale ci lu bëree bëri kon kooku mënuma kaa fay mbay maa ngi lay sant di la gërëm yaa ak sa famille ak sa papa Baye Daam ñu ngi leen di ziar bu baax di yax ni yàlla na yàlla wéral leen lu ngeen man ren bu déwénee yàlla ngeen man lu ko raw. lan ngay wax tamit ci site bi nga xam déplacé wu ñu seet waaw moom laa lay wax site bi xel mu sell mi macha allah seen xel sell na quoi parce que xel mu sell mënul fekk foo xam ne ni maanaam presse bi koo wax mun la daa sori. waaw ñun moom ñëpp lañ fi nekk. waaw nga ñëw sa xel mu sell xam nga ñëw nii parce que j'ai vu que ne damay am site yu bëri damay wax ak ñoom liñ may njëkk wax mooy ñàgg dafa sori te yow gis nga ne yow ba nga jógee ñàgg gisoo fi difficulté yoo fi ñëw te gis naa ne nit jóge na fi dem fi ba Mbour nit jóge na fi dem feneen ak feneen nit jóge na fi dem Thiès te foofoo gën a sori Dakar ñun fii si Dakar lañ ne tey ci tey dañuy wax na ñàgg Lac Rose mooy centre ville Dakar tey ji man boo bëggoon a départ fii jëm Bayax fi Dakar yëpp boo départee ñàgg man ma départ ñàgg
yow booy àgg bayax may àgg ñaag kon mënoo ko génne ci centre ville de Dakar waaw te tey ci tey dañuy wax na nit ñi dañoo war a bàyyi xel que ñun presse bi ñun yéen lañ fi nekkal waaye yéen tamit ñun ñoo leen fi nekkal parce que tey bu presse amul woon sama kanam gii tey ñu bëri duñ ko gis bu fi xel mu sell jaarul woon waaye tamit bu ma fi nekkul woon yéen tamit du ngeen gis kenn ku ngeen teg damay am lu olof Njaay di wax mag ñi di ko wax ñun luñ mënul séddoo ah dañ koy pencoo loo xam te ne mënuñu kaa bokk ñoo ko bokk te mënuñu koo xaajoo dañ koy pencoo ku ci ne xam ne ñoo ko moom boo rappelé woo ñun benn histoire ñu ngi koy rappelé wu ñu ni Màkka bi ñuy pose première pierre bi ci jamono yonent bi ñu xool na bu ko famille bi téye birig bi teg ko ñu ne mbokki diw kese ñoo ko teg lan la yonent def kol la àbbu kol famille bu ne mun la jàppal ñëpp jàmm bu mu teg ci kaw na leen teg leen kooku ban famille moo mën a wax ne ñun bokkuñu ci ñi teg première pierre kon tey loolu dafa nekk li nga xam te nii tey nit ki lépp looy yëngu bokk ko ak ay nit da ngeen koy séddoo da ngeen ciy nekk benn bañ a naxante parce que ab ànd loolu rek moo koy rafetal bañ a naxante parce que heure bu diw gisee ni diw damay nax te chaque jour nit ñi di ko wax yow nga yërndu lool ci moom chaque jour nga gis mu di la nax bu dee 100 francs yu mu lay naxe sax bu yàggee ànd bi day tas mais dañuy wax ne doomu aadama chaque jour li ñuy wax ci nit ki nit luñ ko wax ci yow même bu ko gëmulee dala koy xoole kon dañuy ñaan yàlla ba lépp luñ nit wax ci ñun wala lépp lu nit wax ci doomu aadama bu la koy xoole tamit bul ko gis ci moom man dama koy wax chaque jour man boo loo ma mën a jàppe ci këru àdduna nangu naa waaye doo ko gis ci man kon damay wax na ànd bu rafet yàlla yàgg na ci réew mi waaye yàlla na fi gën a yàgg ndax bu fi yàggee Sénégal ñëppay am jàmm te ñun soxlawuñ lu dul jàmm Sénégal gi soxlawul lu dul jàmm yaatu na trop waaye xat na trop li tax ma ne yaatu na trop xat na trop mooy tey man yow toog nañ fii ñu wax est-ce que man xam naa say mbokk yëpp xaw ma ko tey mën naa laa bàyyi fi dem ba Tamba di la jëw fekk na sa doomu bàjjan laa toogal wala sa ndijaay kon loolu tax man la Sénégal yaatu na waaye xat na trop kon yàlla nañu yàlla defal jàmm Sénégal bu benn ruq amee musiba na la leer na Sénégal gépp a koy bokk lenn rek moo la koy xamal xoolal ci gaal yi ñu am yi ñu décédé heure bu gaal suuxee yuuxu jub foo ko foogoo Sénégal gépp léegi kon loolu mbokk koy indi parce que man damay nekk Kayar wala ma nekk benn dëkk bu am Kéré Pes ñu ne am na gaal gu ñuy tëgg ma woo waa Louga waa Ndar waa Saint-Louis sama mbokk yi ma am fu ne ma leen booy ñun de dañuy dem ñooñ dañuy ñëw ñooñ say mbokk lañ kon tey li ma wax rek Sénégal réy na waaye dafa tuuti gi mooy mbokk dafa réyul te lu ko yàq daa yomb yàlla nañu yàlla musal ci lu yàq mbokk gaay yi ak xel mu sell ca kaw ca kanam falaw gaay voilà mbokk internet tey yaakaar naa ne ñoo gisandoo woon tey ñi ngi woon tamit diwaanu Lagos ñoo seeti tamit Boy Niang gis nañ li nga xam tamit moom la développé ci carrière doon nit ku baax tamit naan nag waa ñàgg na ngeen génn jàppale seen doom te xam ne champion comme ni ko waa yeneen gox yi defee ndax ñàgg lu metti metti amuñu benn champion bu dul Boy Niang kon nañ génn dooleel ko mu mun a am combat naan leen nag yéen mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen bi di Xel mu Sell TV comme niñ ko daan waxee rek bu leen di fàtte di partager ak ama di nuyu nag sama gars yi nga xam ne ñoo nekk Gambie taw ak ñoom Leuz maa ngi leen ñëw Ibou Kra Abou ak Bilal maa ngi leen ñuy jaajëfal bu baax di leen jox dig daje nag ci beneen gox ak beneen champion ñu ngi leen ñuy jaajëfal